bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñoñam ak saabaam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mboolem waa daar ji yëpp dukuran wa inatha si xaaram la ci baara góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di nuyu bu tedd nuyu bu sell te mooy nuyu bu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jàmmi suñ borom ak yërmaandeem ak barkeem yàlla na nekk ci yéen ak ci nun. ginnaaw loolu nu am mbégte dellusiwaat ak yéen seen jotaay bii di ñuy def ci téere bi ñuy wax xilaadatul marjaan te ñu gën koo xam ci al barsanjiyu te sëñ Musaa Ka def ko di ci wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. sunu bind bi weesu noo ngi woon ci bunt bi nga xamee ne ci la sëriñ Musaa Ka di wax ci jaglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, jagle yi nga xam ne moom yonent bi moo ko am te kenn fekk ko jeex bunt boobu ci lañ nekkoon te mooy déglul ma wax laati jaglay Moustapha yi mu xam mbindeef ci kaw mbindeef jógawul ko fil akwaani yàllaahu foofu lañ tolloon. sunu jotaay bi weesu ñu ngi jëloon bind bii ku ŋàññi yonent ñu war laa rey te kenn du la tin sa damm neen nga xaraf fi naari yàllaahu foofu lañ tolloon. kon dañuy sof rek fa ñu tolloon te mooy ku tàgg yoneen mu war laa ramm duñ la mbugal doo tàbbi naareeti dootoo joote sa allahu. ku tàgg yoneen mu war laa ramm duñ la mbugal doo tàbbi naareeti dootoo joote sa allahu. ku sopp ñool màkka booy dee tàbbi jannatahu ku noonu ñool màkka booy dee jaaru yallahu. ku sopp ñool màkka booy dee tàbbi jannatahu ku noonu ñool màkka booy dee jaaru yallahu. tuuba fa tuuba liman qad habba ahmadana waylun fa waylun liman aadahu yallahu. tuuba fa tuuba liman qad habba ahmadana waylun fa waylun liman aadahu yallahu. kon loolu mooy bindub tay bi muy ñetti bind yooyu, ñaari di olof bu mujj bi di yaaram te nga xam ne bayit wi mujj tam doon ci olof tam doon ci arab day tekki li mu wax ci olof da koy leeral nga xam ne kon moom la baamu foofu rek indi ko ci olof indi ko ci arab te kat moo ne woon ne way wi mën na yaaram waaye li ngeen day wolof moo tax ma def ko mu doon ay wolof. kon mi ngi wan ne bu ko neexoon téer bi yëpp mu def ko noonu. tuuba fa tuuba liman xat habba ahmadana waylun fa waylun liman haadahu yallahu. kon lim ñu waxoon ne li ngeen di yaaram te li ëpp. kon lim ñu waxoon ne li ngeen di olof moo tee ma def ko yaaram loolu daa mel ne da koo wax. waaye nag boo xoolee téere bi dana ko ci feeñal léeg-léeg mu indi ci ay baytu arab yu neex lool waaye sëriñ Musaa Ka ku yéeme la ku am objectivité la ci li muy def. gis nga boo xoolee bayit dañuy am munaasaba bu rafet. gis nga dafa wax ku ŋàññi yonent bi sab àtte lañ la war a def waaye mu wëlbati ko teg ci bayit doo xam ne day wax ku tagg yonent bi moom itam la nga ciy amee. xool leen munaasaba boobu ni mu neexee ci waay mu pare mu wane kiy tàgg mooy ki sopp. waaye léegi ki sopp nag lan ngay am? sopp nag moo fi nekk ak noonu bu waxee àtte ko sopp kon faaw mu indi àtte ko noonu. moo tax sunu bidu tay bi noonu la ko sëñ Musaa Ka rabbi noo neex la rabbi nu wu yéemi la wu teg nige la te mooy wax ne ko ngàññeente sa àtte kon nag cosaanal ngàññ mooy tagg. kon mu sosal bay doo xam ne ku tàgg yonte bi looy am. tagg nag ki koy def mooy ki sopp mu ne kon ki sopp
moom itam naa waxaale li muy am sopp nag noonu la jàkkaarlool cofeel noonu la jàkkaarlool kon naa profité waxaale ku noonu yonent bi tamit la cay fekk moo tax ku tàgg yoneen mu war laa ram duñ la mbugal doo tàbbi naareti dootoo joote insha allahu ku sopp ñool màkka booy dee tàbbi jannatoo ku noonu ñool màkka booy dee jaaru yallahu tuuba fa tuuba liman xat habba ahmadana waylun fa waylun liman aadaahu yallahu allahu akbar kon bay di mi ngi noonu nee na ku tagg yoneen ah yonent bi war laa ram nag benn bayit rek ca tagg yonent bi ku ko def yonent bi moo lay rammu yonent bi moo lay rammu duñ la mbugal waaw am na nu ko sëñ Tuubaa waxee sax ne yëkku fal xannaa orida nee na tagg yonent bi day faj coono day faj alkane sëñ Tuubaa sax wax na ne bi ma nekkee ci géej gi ñu sànni ma ci géej gi la tax labu ma mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono yi nga xamee ne bokkaale fes na feeñ na tubaab bi di fexe nit ñi di bokkaale ak yàlla neen la tax sama diggante ak bokkaale yàlla mooy tagg yonent bi tursi ani riddati wal ixraai matfi sahibul buraax nee na sama saati li dox sama diggante ak murtad ak lab ci géej gi mooy tagg gi may tagg ki nga xam ne mooy borom alburaax mooy yéegoon ci kaw alburaax kon ndeke tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul li ci nekk ci ay njëriñ moom la sëñ Musaa Ka di wax fii nekk ku tagg yonent bi war laa ram te duñ la mugal te doo tabbi sawara dootoo joote insha allah nee na di sob na yàlla ba noppi waxul insha allah de du way wee tax de waaye insha allah insha allah sob na yàlla ba noppi am na ko ma saw di wax ak sëñ bi am lu mu wax naar bi ne ko insha allah sëñ bi ne ko sha allah daa sob yàlla ba noppi moo tax ma soo ko wax allahu akbar sëñ Musaa Ka usul boobu la gisal ku tàgg yonent bi moo la war ramm duñ la mbugal doo tàbbi naari doo joote moo tax sëñ Tuubaa lu bare bare jëlee na ko ci tàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bañ a guddal waaye kon danaa ci lim ni mat juróom fukki mbir yoo xam ne wala juróom benn fukki yoo xam ne yëpp sëñ Tuubaa ne maa ngi ko jëlee ci tàgg yonent bi loolu dajale naa ko ci gëstu may def ci sëñ Tuubaa ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak uslubam ci tagg yonent bi ak nan daan taggee yonent bi ak xasida yi tagg yi nga xam ne ay xeet la ay façon la ak it nag meññet ñi mu jëlee ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tagg yonent bi day tax yonent bi ramm la day tax duñ la bëggal day tax doo dugg sawara doo too jote incha allah kon ñeent yii njëriñ la ci njëriñ la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Musaa Ka indi ko ci kon sëñ Musaa Ka nee na wax na ku ŋàññi yonent bi la nga war a am ŋàññi nag mi ngi def mu xaabale mi ngi jàkkaaram tagg moo tax bayit bi ci topp mu indi ko tagg yonent bi li nga war a am indi ci ñeent tagg nag ku sopp moo koy def moo tax mu teg ci sopp ne ku sopp ñool màkka booy dee tàbbi jannatahu te ak sopp mooy almahabbatu loolu moom farata la ci bépp jullit bu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sun borom wax na ci alxuraan ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwaalun ixtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinun tardawnaha ahabba ilaykum min llaahi wa rasuulihi bu fekkee daal seeni doom ak seeni mbokk ak seeni baay ak seeni soxna ak alal ju ngeen di am ak commerce bu ngeen ragal mu yàqu moo leen gënal yàlla ak yonenteem aay bi day soññee ci ñu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wane ñàkk koo def ndax yonente bi mu waxe suñu borom bi mu waxee ba noppi ne képp koo xam ne sa alal say doom sa waa kër ñoo la gënal yàlla ak yonenteem ba mu paree da leen teg ab dikk fa tarabasu xataa yaatiya allahu bi amrihi waaye lu mu ci tig summa fasaqahum bi tamaamil ayati wallahu laa yahdi al-qawma al-faasiqiin nga xam day mel ne kon ku def loolu da ngaa bokk ca nit ñi nga xam dañoo kàcceere moo tax mu ne yàlla du gin nañu kàccoore
xam ne ñooñee dañoo réer te yàlla du leen gindi kon aaya bii rek day tegtale màggaay yu bëgg yonent bi ba tey jël leen ci xadis boo xam ne nii mooy xadisu anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuminu ahadukum xata akunu ahabu ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain xadis bi muttafaqun alayhi la Buxaari nettali na ko Muslim nettali na ko anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm yàlla mbete man yonent bi kon ak xadisu anas boobu te mooy yonent bi nee na gëmu kenn ci yéen du mat mbete man yonent bi maa ko gënal ay doomam gënal ko waajuram gënal ko mboolem nit ñi ba tey lu mel nii Abu Hurayra nettali na ko kon loolu mooy wane ne sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay lu war moo tax sëñ Musaa Ka ne ku sopp ñool màkke booy dee tabbi jannatahu te loolu firna ji darañ ci ñëw insha allah ba tey jël nañ ci anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee ne salaasun man kunna fihi wajada alaawatal imaani ñett ngi nii ku ko am cafka am bànneexu gëm yàlla dafa am cafka même jaamu yàlla yi dafa am cafka goo xam ne ne ku ko mos xam na ci nekk allahu akbar jaamu yàlla gu ne am na cafka boppam gëm yàlla nag dafa am cafka boppam moom itam waaye ñett yi ku ko am rek mos nga cafka gëm yàlla dangay bañ a guddal ci wàll googu waaye julli am na cafka boppam jàng xasiida am na cafka boppam julli ci yonent bi am na cafka boppam joxe sa alal ci yoon yàlla am na plaisir boppam loolu nag ki sellal dëkk sellal ba àgg ci xaqiqatul ixlaas mooy yëg bànneex boobu mooy yëg lasatul ibaada ku xam da ngay jaamu yàlla nag ne amatul naas ji rek na sama classe gi bànneex boobu doo ko mën a am waaye ñett yi comme ne ci yow faw nga am cafka jaamu yàlla guubi ba ci njëkk mooy yàlla ak yonenteem gënal la lu dul ñoom su àggee ci yàlla ak yonent bi gënal la lu dul ñoom nga gën a bëgg ci lu dul ñoom faaw nga ñam nag guu gëm yàlla ba ca topp nit ki bëgg nit te dara taxul mu bëgg ko lu dul yàlla nga bëgg yonent bi te yàlla rek tax da nga mos caf ka gëm yàlla nga bëgg sëñ Tuubaa te yàlla rek tax da nga mos caf ka gëm yàlla nga bëgg sa mbokkam jullit rek yàlla te yàlla rek tax nee na mos nga caf ka gëm yàlla ñetteel ba nag mu bañ a dellu ci kéefër ni mu bañee ñu dugal ko ci sawara ñett yii yonent bi nee na ku ci dekk ku ko mos wala ñett yi comme na ci yow xamal ne bànneexu gëm yàlla nee na ci yow xadis bi moom itam muttafaqun alayhi la Buxaari nettali na ko Muslim nettali na ko jël nañ ci Omar ibnu Xataab mu ne dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna janbi yow yonent bi yaa ma gënal lépp ba mu des sama bakkan bii yonent bi ne ko yow xamar lan yumina ahadukum hatta akunu ahabba ilayhi min nafsihi kenn ci yéen ak gëmam du dul dafa maa bëgg ba ma gënal ko boppam yéen Omar daal ne wallati ansala alayka alkitab la anta ahabbu ilayya min nafsi allati bayna janbi fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam al aana ya Omar daal di waat ne ko yow yonent bi yàlla bi wala maa ngi giñ ci ki wàcc ci yow alxuraan ne yonent bi yaa ma gënal sama bakkan bii yonent bi ne ko léegi nag kon sa ngëm yàlla mat na sa gëm mat na hadis bii Buxaari yu nettali na ko kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi noonu kon nag nañ ñëw ci njëriñal sopp yonent bi te sëñ Musaa Ka indi ci benn te mooy ku sopp ñool Màkka booy dee tabbi jannatahu ku sopp ñool Màkka booy dee tabbi jannatahu booy dee di tabbi jannatay suñu borom mais tax nga sopp ko gis nga dañoo jëlee ci ab xadis boo xam ne Anas ibnu Malik moo ko nettali Anas ibnu Malik moo ko nettali daldi ne dafa ñëw ci yonte benn waay
wax nañ ne waa jooju mooy al arab bi nga xam ne moo turoon ndox ci jàkka yonent bi na yonent bi waaw kan nga bis penc di taxaw bis penc kañ lay taxaw mata saa ya rasulallah suñ ba yonent bi ne ko ah waa yow yowmal xiyaam ji ngay laaj loo ko xaroo loo ko waajale mu ne ko ah man de waajaluma ko ay julli yu bari waajaluma ko ay koor yu bari xaruwuma ko sarxa yu bari waaye daal li ma xam te xam ko te mu wér mooy man de bëgg naa yàlla ak yonenteem yonent bi ne ko anta maha man ahbabta anta maha man ahbabta allahu akbar ah yow de bis sëñ Tuubaa yàkka nga sopp yéenay bokk fu ngeen nekk anta maha man ahbabta saxaaba yi keroog bëgg nañ mbég mu rëy kon ku sopp yonent bi bu yemal xiyaamee yaa ngi yonent bi yéenay bokk fu ngeen nekk te yonent moom ma nga àjjana war sëñ Musaa Ka ne ku sopp ñol màkk ba tey Safwaan ibnu Xudaama nee na damaa gàddaay dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñëw ba ci moom ne ko yow yonent bi yàlla bi jox ma sa loxo ma jaayanteeg yow mu taalal ma loxoom ma jaayanteeg ma noppee ne ko yaa rasulallah inni uhibbuka yow yonent yàlla bi dama laa sopp dama laa bëgg yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba sam su ne bu yemal xiyaamee moo kam soppoon ñooy bokk fuñ ne moo tax kenn ku ne na nga xool ki ngay bëgg kenn ku ne na nga xool ki ngay bëgg anta ma'a man ahbabta gii anta ma'a man ahbabta gii ma waxoon léegi xadis boobu muttafaqun alayhi de Buxaari nekk na ko Muslim nekk na ko al mar'u ma'a man ahabba gii ma wax tamit moom muttafaqun alayhi la Buxaari nekk na ko Muslim nekk na ko Safwaan dafa gàddaay ñëw ci yonent bi ne ko jox ma sa loxo ma jaayanteeg yow mu tàllal ko loxo mu jaayanteeg moom mu ne ko yow yonent bi yàlla dama laa sopp yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba kenn ku ne daal yaa ki nga sopp yee day nekk tax ku sopp ñool Màkka booy dee tàbbi jannatahu allahu akbar nekk sëñ Musaa Ka li mu wax ni ah wax yonent bi la al mar'u ma'a man ahabba loolu keroog saxaaba yi bëgg nañ mu réeréer te képp ku sopp yonent bi soo dégg xa wax ji da nga bëgg ba tey lafs bii al mar'u ma'a man ahabba gii nett lañ ko jële ci yonent bi Abdullah ibnu Mas'ud nettali na ko Abu Musa nettali na ko Anas nettali na ko Abi Zarin al-Xafaar nettali nañ ko ñoom ñëpp nettali nañ maxnaa xadis bii nga xam ne xadis bu wér la ba tey jël nañ ci Aliyu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi dafa jàpp ci loxo Xasan ak Xuseynu muy ñaari sëtam yooyu nga xam ne Fatimatu bintu Rasul moo leen jur nga xam ne yonent bi amul sët boo xam ni ci wàllu paternel la amul sët boo xam ne doomam ju góor moo ko jur ndax doomam yu góor yi kenn jotu ceeb denc sax bay amul njaboot waaye ay doom yu jigéen ñoo am ay doom kon képp ku ngeen gis ñun la sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la xamal ne ci wàllu maternel la mu jàpp ci ñaari sëtam yooyu nga xam ne nee ñooy waxambaane waa ajana ñooy sangub sababu ahli janna te ajana nag jafay dugg ñëpp ay waxambaane lañ yonent bi jàpp ci loxoy Asan ak Xuseynu daal ne man ahabbani wa habba hazayni wa abahuma wa ummuhuma kaana mahi fi darajati yawm alqiyamati ku bëgg ñaar ñii muy Xasan ak Xuseynu ku ma bëgg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi bëgg ñaar ñii muy Xasan ak Xuseynu bëgg seen baay muy Aliyu bëgg seen yaay muy Fatima mook man ñooy bokk daraja yi nekk yawmal qiyaam hadis bii Tirmisi nettali na ko Ahmad nettali na ko kon mu ngi noonu ba tey benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ci ku sopp ñool Màkka booy dee tàbbi jannatahu benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi yàlla way la anta ahabbu ilayya min ahli man daal yaa ma gënal samay soxna ak samay doom yaa ma gënal sama alal damay toog sama kër daal di la fàttaliku sama xel ne ci yow
du ma mën a muñ damay ñëw di la xool damay ñëw rek di la xool mu ne benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko yaa ma gënal sama ñoñ gënal ma sama alal damay toog di la fàttaliku du ma la mën a muñ ba damay ñëw di la xool waaye nag ma fàttaliku ne man kat damay faatu yow kat da nga fiy jóge ma xam ne yow boo faatoo bañ dem àjjana ëllëg bañ dem yow àjjana ja ngay nekk mooy gën a kawe man àjjana ja may nekk te boo duggee foofu dootu mën a gis yàlla wàcce wa man yutihi llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina wassuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa suratu nisaa aaya juróom benn fukk ak juróom-ñeent ku topp yàlla ak ab yonenteem kookee daal mook ñi nga xam ne dama leen a xéewale ci yonente yi ak siddiqiina yi ak suhadaay ak salihina ñooy ànd te nag waa xasuna ulaika rafiqa ñooñu de rafet nañ ci àndandoo yonente bi woo ko jàngal ko aaya bi keroog saxaaba yi bég nañ lool am na ci beneen xadis wala wax nañ ne bala ñu ñëw ci xadis boobu Al-Baqawi wax na ci tafsiram ne aaya bi mi ngi wàcc ci Sawbaan mawla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël nañ ci ku ñuy wax Naqaas mu ne mi ngi wàcc ci Abdullahi ibnu Saydin ibnu Abdi Rabbihi lu mën a xew daal noonu la demee am na ci benn hadis benn waaye dafa ñëw ci yonent bi rek jàkkaarloo moom xool ko xeful rek na ko jàkk di ko xool rek yonent bi ne ko lu xew mu ne ko man daal damay bànneexu ci xool gi ma lay xool ndax damaa xam ne yomal xiyaam bu yomal xiyaam yàlla la yëkkati foo xam ne nii moom kenn du fa nekk man duma fa nekk yàlla wàcc aaya bi wa man yutihi llaha wa rasulahu fa ulaika ma alladina ba aaya ba jeex sadaqa allahu alazim waaye nag xadisu anas bi mooy waxe sëñ Musaa Ka dëgg-dëgg ku sopp ñol màkk booy dee tàbbi jannatuhu xadis bi mooy man ahabbani kaana mahi fil jannati ku ma sopp yaag ma ne bokk ne ci ajjana allahu akbar kon mooy ku sopp ñol màkk booy dee tàbbi jannatuhu allahu akbar yonent bi wax na ci xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala min ashaddi ummati lii xubban naasun yakunuuna ba'di yawaddu ahaduhum law ra'aani bi ahlihi wa maalihi allahu akbar muslim nettali na ko ahmad nettali na ko yonent bi nee na ñi gën a tar ak cofeel ci man sama xeet aw nit lañ yuy ñëw sama ginnaaw ay nit lañ yuy ñëw ci sama ginnaaw ñooñu ñoo ma gën a sopp xadisu Abu Hurayra bi xadis bu daw yaram la yonent bi nee na ñi ëpp ak ñi gën a tar ak cofeel ci man ñi ma gën a sopp ci sama xeet aw nit lañ yoo xam ne nii sama ginnaaw lay ñëw waaye kenn ci ñoom nit ñooñu mën naa joxe alalam jëpp ak ay doomam ak waa këram yépp ci teg ma bët allahu akbar moo tax sëñ Tuubaa bu ne dem mi wa ahli fi daawun la foo sëñ Tuubaa nee na samay dem mi wa ahli sama deret man sëñ Tuubaa ak dereti sama waa kër samay doom ak samay soxna ak samay frère lépp jote naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar allahu akbar nee na xaddi wiqaayatun lil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi xaqraba sama lex bi man sëñ Tuubaa mën naa koo teg fu dégg nekk dégg jam sama lex man sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ak tànkam sama lex dégg bi bañ koo jam moo xam dégg la ak lu mel na jiit allahu akbar kon yonent bi nee na ñi ma gën a sopp sama xeet aw nit lañ wuy ñëw sama ginnaaw kenn ku ne mën nga kenn ci ñoom mën naa joxe alalam ak njabootam ngir gis ma yàlla nañ bokk ci ñooñee allahu akbar lu mel nii abi darin nett na ko
kon sëñ Tuubaa doomam ak boppam yëpp da koo jotee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne déglu ci dog-dog yi téléphone bi la sëñ Tuubaa nee woon na waxuma la gis yonent bi waaye gis Madina ga yonent bi tëdd rek moo ma gënal suuf sépp minul ardi saxaba ñu feesal dell suuf si ak or bëgg ma koo jox gis Madina moo ma gënal loolu allahu akbar moo tax yonent bi ne woon na Omar yow yaa ma gënal sama bopp Omar ibn Xaas ne woon na maa kaana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi yonent bi daal kenn gënu ma ko woon a bëgg hadis boobu da nga ko fekk ci muslim allahu akbar saxaaba yi bëggoon nañu yonent bi waaye sunu sëriñ bii di sëñ Tuubaa bëgg na yonent bi xool li mu def ci moom yëpp salaatu sitta bi batti sitta taati si batta maxati saa yi tagg yeeg julli yeeg lépp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee damaa bëgg yonent bi ba caf ak suukar xamatuma ko ndax caf ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a neex ci man caf ak suukar moo tax amee na ca nag lu rëy a rëy amee na ca lu rëy a rëy ku dem ca téereb sëñ si live da nga ko fekk allahu akbar ku jooyugul ngir sopp yonent bi rek xamal ne des na bakaytu xubbal Mustafa wa xoqalil bukaa am na benn taalib sëñ Tuubaa bu wax loolu bakaytu xubbal Mustafa xoqalil bukaa jooy naa ngir sopp yonent bi waaye jooy ngir sopp yonent bi dafa war kenn ci taalib yu xeeb yi am na xasiida kum def ci yonent bi loolu la wax kon mi ngi noonu allahu akbar abrata bintu xaalid ibnu mahdaan nee na xaalid daal daawul tëdd ci lal lul mu fàttali ko cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeel gi mu am ci saxaaba yi almuhaajiri wal ansaar di leen tudd naan hum asli wa fasli wa ilayhim yahinnu xalbi allahu akbar abubakar sadiq radiyallahu anhu wax na ne maa ngi waat ci yàlla ci yàlla mi dëgg ne jébbalu tuubug Abu Taalib moo gën a dal sama xel ci tuubug sama baay Abu Quhaata ngir tuubug Abu Taalib moom la yonent bi gënoon a bëgg yonent bi ba lu yonent bi gën a bëgg sax da nga koy bëgg Omar ibn Xataab wax na loolu ne woon ne Xabbaas yow mii sag jébbalu moo ma gënal sa tuub dugg ci lislaam moo ma gënal sama baay bi di Xataab dugg ci lislaam li anna saalika ahabba ila rasulillah ndax loolu moom la yonent bi gën a bëgg kon ndekk nit boo ko bëggee lam bëgg da nga koy bëgg loolu la ñuy jàng fii xoolal benn jigéen ci ansaar yi dañoo rey benn xare baayam mbokkam jëkkëram yow ma Uhud lañ ko rey ñu ñëw wax ko mu ne nu yonent bi def ñu ne ko yonent bi mucc na mu ne wan leen ma yonent bi ñu wan ko yonent bi ba mu teg ci bëtam mu ne kullu musibatin baxdaka jalalu comme que yonent bi mucc na dara garaawutul dara réyatul fi man allahu akbar mbokk yi ku sopp ñool màkk booy dee taab bi jannatoo sofeel gii la ma tax ñuy wax dëgg cofeel ñu rey sa baay rey sa mbokk rey sa borom kër xare Uhud ñu ñëw wax la ko amoo benn réaction boo def bu dul ana yonent bi ñu ne ko yonent bi mi ngi ci jàmm mun leen wan leen ma yonent bi ñu wan ko yonent bi ba mu teg bët yonent bi mu ne comme ko yonent bi daal mucc na lu xewati garaawatul allahu akbar mbokk yi lii mooy dëgg cofeel Ali ibnu Abi Talib dañu ko laajoon ne ko waaye yéen nu ngeen bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi daal moo ñu gën loon suñu alal gënal ñu suñuy doom suñuy baay suñuy ndey buñ masaana mar ba mar wi tar ndox mu sedd noonu ñu koy bëggee lu ëpp loolu lañ bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar kon mi ngi noonu xoolal Bilaal naddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne keroog ba yonent bi wàccee liggéey mënut a toog Madina ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Madina
mu jógee Madina allahu akbar benn bis la ñëwaat Madina rek nodd jot ñu ne ko noddal Bilaal tàmbale nodd ci baat bu neex ba ci ashhadu anna muhammadan rasulullah mu jooy xattit ba waa Madina gépp ànd ak moom di jooy mel ne dëj bu bees kooku moo sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax keroog ba muy faatu jabaram yuuxu ku toll ci sukuraat ni soxnaam yuuxoo naan waa xusna woo naa sama njàqare Bilaal naan man de woo naa sama mbégte xadan alxil ahibba muhammadan wa xisba man suba laay dajeeg sama sopp ya Muhammad ak kuléeram nga allahu akbar allahu akbar am na benn jigéen ju ma sa ñëw ci Aysa ne ko wuññil ma xabrub yonent bi ma gis xam nga Aysa denc nañ yonent bi mu continué dëkk ci néeg bi Aysa denc nañ yonent bi mu continué dëkk ci néeg bi ndax néegam lañ denc yonent bi benn jigéen ne ko wuññil ma xabru yonent bi ma xool ñu wuññil ko xabru bi bañ ko wuññilee xabru bi mu jàkkaarloog xabru yonent bi fa bakkat xataa maatat dafa jooy ba faatu mbokk yi lii mooy ak cofeel haadihi hiya xaqiqatul mahabba mbokk yi ndax àgg nañ fii ci yonent bi mbokk yi ndax ñi ngi sentir yonent bi mbokk yi ndax bëgg nañ yonent bi dëgg ndax ñi ngi koy teewlu ci biir bëgg sëñ Tuubaa gi ndax kat ku bëgg nit da nga koy bëggale kam bëgg sëñ Tuubaa lan bëgg sëñ Tuubaa yonent bi la bëgg kon ku bëgg sëñ Tuubaa faaw nga bëgg yonent bi wala sa bëgg sëñ Tuubaa des na de loolu nag dañ ko xam de ku bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoo sëñ Tuubaa ndax ku bëgg nit lam bëgg da nga koy bëgg sëñ Tuubaa lañ bëgg sëñ Tuubaa leen damaa bëgg yonent bi ba caf ko suukar safatul ci man mbokk yi lii buñ ko toppee waxtaan bi du jeex kon nañ yem foofu ci buntu boobu mu ne ku noonu ñool màkk booy dee jaaru yàllaaw ku noonu ñool màkk nag booy dee kenn laatee dem sawara moo tax mu ne tuuba fa tuuba li man xat xabba ahmadana texe ñeel na képp ku sopp ahmadana mi baatu xat la indi xatu taxqiiq faaw bëggal ga dëggu waaye waylun fa waylun li man adaaw noonu moom noonu boo ko defee lu noonu gu tuuti rek tuskare ñeel na la alkool ñeel na la sawara ñeel na la